mbokk yi dellu siwaat nañu di leen nuyu di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu pàcc bi jëm ci ñi nga xamante ni ñoo taxawoon ngir bëgg gàllankoor liggéeyub sëriñ bi fan lañu mujj muy téere boobu nga xamante ni bindoon naa ko ci mujjug noonu sëriñ Tuubaa yi àndoon nañu ak yéen ci njiitu réewu France mi doon wax Marie-François Sadi Carnot ñamu tànnoon fal leen takkal leen ndombay tànk ñu nekk Sénégal indi loolu nañ leen ci pàcc bu njëkk ba nañu doon doxe ñaareelu pàcc bii nag dañuy ñëw ak yéen ci jëf yooyu nga xamante ni ñi ngi ko doon jëf lan moo leen ca fekk ndax damay dégg ñu bare bari di wax ni sëriñ bi toppul tubaab yi dara ndax moo bind wax ni xafawtu ani lahdaai turran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu sëriñ bi jéggal na tubaab yi waaye ndax sëriñ bi bu jéggalee tubaab yi sunu borom da leen di jéggal wala déet ndax moom sëriñ bi kat te ndorte la ba ñuy nekk Patar te naar ba bindaloon koy téere mu warlul ko ci ñetti dërëm te mu ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak borom Daarul Muxti doon wër ñetti dërëm yooyu te amuñu ko ba ñu ñibbisee waa Patar di leen ree naan ñoom de yàgg nañ ci àll bi waaye amuñu ñetti dërëm yu ñu fayee bor ba sëñ Moussa Ka nee na maam Thierno naa Cheikh Bamba ñi ngi nuy reetaan naa dunu fay bor bi danaa ko yelwaan Cheikh Bamba naa ko ku bëgg a cor sunuy siis ngànnaay la del si yóbbuwaale sëg siis maanaam képp ku nu yéene ab safaan loolee day wàññeeku dal ci sa kaw siis mooy sidit gu mag gi nekk ci ab tànk moom la sëñ bi nag ni ku jël ngànnaay ngir bëgg a dagg sunuy siis ngànnaay ga day dellu si daggaale sëb siis bi sëñ bi nekkee gànnaar itam mag ñi di ko fa fekk am na ci mag ñooñ mën nañ caa tudd sëñ Mbay Penda ak sëñ Mor Penda ay rëgëy baat ñoo leen kar gaañ leen nungu seeni tobarte muy seeni kaake la ñu defoon seeni yóbbal naar yooyu leen karoon def leen loolee ba ñu demee ay rëgëy baat ñoo leen kar ñoom it faat leen sëñ Musaa Ka nee na bi ñu ñëwee nett li ko sëñ bi def leen ni laa sàkk ku tooñ Bamba waaye Sadi Carnot mi itam loolu yi gars yi wax naan sëñ bi moo ni xafawtu ani lahdaai turran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu loolu sëñ bi wax na ko moom jéggal na toppul kenn dara waaye ndax sunu borom jéggal na leen ndax moom sëñ bi de moo wax ni moom de ba mu ñamee buñ ko tooñee mu muñ sunu borom fay ko ba noppi fayul ko boobee la noppalu ndax sëriñ Tuubaa kat moo wax ca Minanu Baaxil Xadim biraasu man baarazani biraasu man yu baarizul mumtaximan baarizo man moom moo wax ni képp koo xamante ni yaa ngi bëree wala ngay jéem a bëreeg man sëriñ Tuubaa sunu borom jalla jalaaluhu moom ngay léewantoo moom ngay léewtool sunu borom itam nag moo wax ca hadiisul quds wax ni man hadaali waliyan faqad ahsantuhu bil harbi képp ko noonoog sama waliyu man yàlla man nga déclarer guerre loolu sunu borom a ko wax képp ku noonoog sama waliyu man yàlla rek man yàlla nga déclarer guerre kon ñoom ñii bu sëñ Tuubaa jéggaleet ñoom sunu borom la ñu déclarer woon guerre kon kooki nga xamante ni bii mooy président Sadi Carnot doon président France am na xew-xew boo xamante ni ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent le 24 juin 1894 xew-xew ba mu ngi xewoon ci dëkk bu ñuy wax Lyon ca France xew-xew ba moo doon lan exposition universelle internationale et coloniale muy exposition boo xamante ni bii
ñi ñu takkaloon ay ndomb fii ci Sénégal ñoom it daanañu jël fii ñii jël ay ndoxi sayaan kenn ku ca nekk la ci sa gox a sa canton wala yooyu nga jël ko ñu yóbbu ay seen tegi fos yi yu mel noonu lañ daan jël di ko yóbbu xew-xew boobu nag moo amoon ca Lyon le 24 juin 1894 moom président Sadi Carnot ñëw ngir war ko ubbi ba mu ko ubbee ba pare itam nag mu am reer boo xamante ni chambre de commerce bu Lyon moo ko waajal booba président yi carrosse wala voiture boo xamante ni ci fos la ñu koy takk moom la ñu daan war ba mu jógee ca ubbite la mu ànd ak maire bu Lyon ak kilifa armée bi nga xamante ni bii moo yilif sécurité ba nekk ca présidence ak ay yeneen i kilifa ñu war ci kaw carrosse googu jaar ci mbedd mi ñu doon wax rue de la République nit ñi di leen tàccu ak di leen yuuxu ba loolu amee nga xamante ni sécurité bi war a aar président bi ñi ngi war ci ay fos topp ci président bi ci la benn anarchiste nga xamante ni ab italien la ñu doon ko wooyee Santa Germino Cesario di doomi italien amoon fukki at ak juróom-ñeent moom waajal na paaka boo xamante ni guddaayu paaka ba toll na ci fukki centimètre ak juróom-benn ak genn wàll 16,5 centimètres mooy paaka bii ngeen gis ci photo bi paaka boobee sécurité ba la muy bari moom italien boobu de Cesario fexe na ba egsi ci voiture bi nga xam ne ci le président bi nekk jël tànkam teg ko ci li ñuy wax marchepied boo yéeg fi ngay teg sa tànk roj ci paakaam boobu jam ko président Sadi Carnot ci ab xol ba mu ko jamee daal di cëppeelu dawul de ma ngay bàkku di wër voiture bi wala carrosse bi naan vive la République vive anarchiste li xew léegi ñu naan ay jihadiste ak yooyu anarchiste ay nit lañ ñoo xamante ni ñoom la ñu doon xeex ci politique mooy fexe ñëpp yem kilifteef bañ a am maanaam ñuy nit ñëpp tolloo di weccante ci seen biir ñoom loolu la ñu doon xeex bëgguñu mu am ñu gis nag kii nga xamante ni bi ñoom tubaab yi def nañ ko yàlla ju ndaw di ko feetal dugal ko ci voiture saret dugal ko ci voiture fas moom mu ñëw jam ko ba pare di wër di bàkku bi mu ko jamee président dafa wax ni gaañ na yu ma de ñu daal di wàññi fas yi daal di dàq fas yi daw voiture bi ñu dugg ak moom ci hôtelu préfecture bu Lyon bañ ko fa dugalee ñu daal di wut nag ay ñu ràññeeku lool ci faj wala ñu wut ay médecin waaye ay professeur la ñu jël bi nga xamante ni bi cortège bi dugg na ci biir hôtelu préfecture bi dañoo daal di woo ki nga xamante ni bi moo ko njëkk a defal moo njëkk a xool gaañu bi ngir jéem koo faj muy docteur Galieton mu ñëw fekk président sonn lool deret ji di sotti muy xool góom bi jam-jam bi ngir xool nañ leen koy faje ci noonu ci la ñu woowaat ay docteurs yu bari yoo xamante ni ay chirurgien lañu dañuy opérer te ñoom ñoo ñëpp ay professeur lañu yoo xamante ni ci faculté bu médecine bu Lyon ca la ñu doon liggéeyee fa la ñu doon jàngalee am paj ñu daal di leen di woo ñoom ñëpp ñu daw ñoom ñu daal di nag léegi kon dañuy opérer jam-jam bi loolu ko jiite woon moo doon professeur u médecine boo xamante ni bii opératoire et clinique chirurgicale ca la doon yëngu ñu doon ko wax Anthony Posé ay ponkal wër ko ci faj professeur Jean Lapin professeur Louis Léopard Ollier ak kuñ doon wax Fibre ak Michel Gagnou Fowl ñoom ñooñu ñëpp
nekk ci gaañu président bi ngir bëgg koo aar maanaam bëgg koo sauver bi nga xamante ni bii ñoom ñëpp ña ngay def ay pexe ngir arrêter li ñuy wax hémorragie interne te mooy deret ji nga xamante ni bii mi ngi xelli waaye génnul ci biti ci biir lay sotteeku moom deret jooju ñuy seet nan la ñuy fex ba deret ji taxaw ba ñettee seldi bi ñu demee nag ba minuit tegal ñeent fukki minutes ci la Sadi Carnot faatu fekk na booba le 25 juin dugg na kon 0h40 ci la Sadi Carnot faatu ci biir préfecture bu Lyon. ba mu faatoo it autopsie bi bañ ko defee la ñu gis mooy Césario paakaam boobu dafa dagg li ñuy wax ab veine porte maanaam ci siddiit yi téye xol bi ci la am siddiit goo xamante ni paaka ba daf koo dagg moo tax te deret ji di sotti kenn mënu ko woon a arrêté maanaam gis nga li ñu dajale ci ay fajkat ñoom ñëpp ay professeur lañ yoo xam ne du ñu ay docteur mais dañoo dem bay jàngaleem paj mais gis nga ba ñu dajaloo ñoom ñëpp jéem arrêté hémorragie interne bi waaye mënuñu ci dara loolu mooy li sunu borom dogal kon ci minuit 40 nga xam ne 25 juin dugg na ci la Sadi Carnot faatu moom nag li ñuy wax mbiri sunu borom gars yi di wax ne mbiri sëñ bi amul hasard waxoon naa leen ni borom photo bii ngeen gis muy Tanorub Goñ Sadi Carnot moo fal Clément Thomas am na benn dëlante muy benn convention boo xamante ni bii wala ab traité bu mu signante woon ak Clément Thomas ngir jàppale leen ci seen loolee yàlla dogal na moom Teeñ Tanor fukki fan ak juróom ci weeru juin le 15 juin 1894 la ko tubaab yi poson ca Tiwaawoon invité nañ ko Tiwaawoon ba ñu ñëwee Berndeya tubaab yi dañoo yeewu posonuñ ko poson boo xamante ni da koy lekk rek daal di faatu ca saasa ndax kon mën nañu ni kët tubaab yi kët ñoo ko num tëriti tubaab yi ñoo ko poson waaye dañ koo defal loo xamante ni bii moom Tanor Goñ maanaam jóge na Tiwaawoon ba ñëw fi nga xamante ni bii mooy Lambaay ndagam poson biñ ko poson tubaab yi dañ koo def mu doon loo xamante ni ndànk la koy faat kon daadawul di faatu am na fa ay fan ba ci fukki fan ak juróom ci weeru juin dajanteeg bisub Tabaski ci la Teeñ Tanor faatu ca Lambaay waaye ba mu faatoo tubaab yi xamoon nañu loolu ca suba sa la tubaab yi waajal ay soldaar ñu bàyyi ko Ndar jël soxaar biñ ñëwee Kees war ay fas biñ ñëwee ñu wër Lambaay gépp gaw ko dugg kër Teeñ Tanor jël fa cib xaalis loolu kenn xamul nu mu toll jël fa téeméeri fasi naar yu góor ba bàyyi wuñ fa dara ay jëtum muy soxnaam yi koy teñ yi lañ fa bàyyi géwél yi fa nekkoon sax nga xam dañ doon dund ca nguur ga dañ leen a dàq génne leen Lambaay ba nga xamante ni bii jëtum yi rek ña doon muur rek lañ fa bàyyi loolu la tubaab yi tuddee la deuxième mort du Teeñ Tanor Goñ maanaam ñaareelu faatu Teeñ Tanor poson nañ ko mu faatu ñu ñëw la mu amoon ci alal yépp dajale woon na fa ay wurus ak xaalis bu dul jeex loolu yépp tubaab yi jël ko yóbbu ko fa nga xamante ni bii mooy Ndar ñu teg ci juróom-ñeenti fan wala fukki fan Sadi Carnot moom it faatu ci wenn weer wi kii le 15 juin le Teeñ Tanor faatu le 25 juin ci la Sadi Carnot faatu moom Sadi Carnot moomu nag ci la France njëkk amee président boo xamante ni bi muy faatu président la amul benn président France bopp ba ngay faatu président kenn ku ci nekk dem nga ba doonatoo président doog a faatu moom itam mooy président France bu njëkk boo xamante ni dañ ko assassiné France mus sa am président bu ñu rey ci Sadi Carnot la ko ci la njëkke ci la mujje wala boog ci la mujjeegun amaatut kon mu mel ni loolu yi sëriñ bi waxoon ni birazuman barizani feeñ na ci mbiri Sadi Carnot moom nag photo yi ngeen di gis photo bii mooy photo boppam photo bii booba bi ko italien bi di jam appareil photo amu fa waaye li ñuy wax caricature dañ koo dessiné kon moom ngeen gis nii ñi italien bi yéeg ci voiture bi ba jam ko
photo bi ngeen gis mooy carrosse bi nga xamante ni mooy voiture bi ñu takkoon ci fos yi nga xamante ni ci kaw voiture boobu yi fa lañu ko jamee biñ ko jamee itam dessin yi ngeen gis yépp journaux yi nekkoon France kenn ku ci nekk yaa doon saabal di nettali reyen ko na mu demee gis ngeen fos yi nga xamante ni ñoom ñoo takkoon voiture yi bañ ko jamee ba ñu wàññi ko di dàq ngir du daw yóbbu ko préfecture ngir ñu mën a woo ay docteur ñu faj ko photo yi ngeen gis noonu yépp faatu Sadi Carnot moom la ñu dessiné ndax booba film caméra bi yuy filmé wala ay appareil photo jàpp ñu fa woon moom ngeen gis noonu yi la ñu ko wone ci ay nataal kon ñaareelu pàcc bi liñ ci indi woon rek mooy bu njëkk ba Sadi Carnot ak ñamu faloon la ñu jëf Sénégal te doore ko ci bëgg gàllankoor yoonu sëriñ bi ñaareelu pàcc bi indi nañ leen la nga xamante ni bii moom la ko jural moom Sadi Carnot faat nañ ko te moom la France njëkk am ci président bu ñu faat kon loolu te loolu yàgg na 1894 ba 1994 mooy téeméeri at kon mën nañoo wax ni téeméeri at ak fanweer ak benn ba ñu ko faatee te boobaa léegi France amaatu fi président boo xamante ni bii dañu koo faat kon nag ndagam ñoom lu ñu mës a def ci lu ñaaw bind ko day baax lool nu xamal yiitam ni sunu sang bi di Serigne Touba ñu doon ko jéem a gàllankoor sunu borom a ko doon aar moom mi ni képp koo xam ne noonoo nga ak sama waliyu man mii nga déclaré guerre kon Sadi Carnot jëf na lee waaye lii lañ ko ci feye fii la mujj kon moom bi mu faatoo ci 1894 ku ñuy wax Félix Faure moo ko fa wóotu te gën koo saay-saay moom Félix Faure franc-maçon bu bon la woon kon ci ñetteelu pàcc bi dana nu ñëw ak yéen ci Félix Faure bi mu wuutoo Sadi Carnot tegoo mbirum sëñ bi lan la ci jëf bu nu ñëwee ca ñeenteelu pàcc ba muy 4e épisode bet dana leen indil jëfam jooje mu jëf lan lañ ko ca fee kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi